barakatuhu. mbokki daaraay al iradatu wal xidma ak mbokki daaraay ilallahi ibadallah ak al iradatu wal xidma fere yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar baax a baax. seen mbokk Saliou Dione doon ànd ak yéen jotaay yi dénkaane Serigne Touba yi ci guddeeg ajuma gu nekk mu dellu si waat ak yéen ci tomb yi nga xam ne nag moom la ñu soobu woon mooy lu jëm ci fàttale njàngaleem Serigne bi ci yoonu murit nu ko Serigne bi jàngale. tey jii incha allah ñu ñëw ci suñu bindum ñeenteel ci bind yooyu aju ci yoon wi muy ay teggin. teggin nag di loo xam ne dara warta dem mu des ginnaaw mooy li nga xam ne bu ñàkkee xam-xam ba gàcc lay indi am ba gàcc lay indi askan wa lu mu rëy rëy bu àndut ak teggin lépp gàcc lay doon rek. teggin nag bu amee ak réer sax mën na koo nëbb ak lu askan suufe teggin mën na koo nëbb waaw anna husnal adabi yox fi jahalatan wa qubha nasabi moo tax sëriñ bi tànnoon al adabul mardi teggin yu ñu gërëm. léegi nag daa mel ni teggin daa far daa jeex ci diggante taalibe ak sëriñ si ci diggante taalibe ci seen biir ak diggante taalibe yi ak ñeneen ñi nga xam ne seq ñoom ñoom dara seq ñoom àddina rek ak diggante taalibe ak nit nguur yeeg yëpp te ñooñu ñëpp daa mel ni sëriñ bi doxal na seen diggante yëpp nañ ci ñëw ci suñ bind yi di ñëw incha allah. sëriñ bi waxoon ci dénkaane yooyu ne bokk na ci teggini murit gaaw a wuyu ji ginnaaw ba mu déggee wooteeb sëriñ bi daal bu wootee wala ki taxaw taxawaayub sëriñ bi woote murit bi daa war a gaaw a wuyu ji ak woote bu mu mënti doon nag wooteeb liggéey wala wooteeb jaamu yàlla wala wooteeb bàyyi ay tere wala yooyu yëpp lu ci nekk rek mën nañ ko jàppe woote. sëriñ bi wax ne bokk na ci tamit teggini murit gaaw a jëfe ndigal ginnaaw ba nga xamee ne jib na nga xam ne ndigal jib na gaaw koo jëfe jibe ci sëriñ bi nag tam la wax ne tam nga di koy bàyyi xel lim ñoo xam ci bind bi jàll ne sëriñ bi ñuy defe ndigalam bàyyi terem nag mooy ki nga xam ne lam lay digal wala mu la koy tere ndigalul yàlla la ci am déet kuy digal wala muy tere ci bakkanam nee na kooku moom daa réer di réerale sëriñ bi mat sëriñ boo ko amee bu la woowee gaaw la wuyu ji bu la digalee gaaw la def. nee na nag bokk na ci teggin yooyu tamit ànd ak rafet njort ci sëriñ bi jëfe ndigal ci lu gaaw ànd ak rafet ci njort lool wuuteeg lii xew léegi bu sëriñ bi joxe ndigal nga ne sëñ bi day politique wala nga ne sëñ bi war woon a wax lii lee la war a wax wala nangam nee na rafetal njort gaaw ci jëfe ndigal gaaw ci woy wooteb sëriñ bi ci lu dul nag féttirlu mam wala ak naafeq naafeq nag moo bari lool. mam mooy sëriñ bi ne ci aw leen fee nga aw fa la neex naafeq nag mooy ngay wane ne sëriñ bi nga gëm sëriñ bi nga sopp sëriñ bi nga topp di ko wax di sol ni murit yi solo di doxe ni ñuy doxe waaye nag sa jëf dëgg-dëgg ngay weddi loolee ngay woote loolu mooy naafeq loolu nag bari na lool ndax ñu ci bari bu politique tegee ñu fàtte sëriñ bi fàtte murit gi fàtte Tuuba bu àdduna intérêt àdduna tegee ñu fàtte sëriñ bi fàtte murit gi fàtte Tuuba loolu xew léegi ci ko xam li xew dëgg-dëgg. sëriñ bi nag nee na murit bi nga xam ne topp na teggin yi mu tudd fii ñooñu de ñooy njëkkante di rawante ci yiw yi te ñooñu kenn ku ne xam na ne nag ñooy raw yal nañ ci bokk. waxaat ne rawante leen jëm ci njëggalul yàlla seen boroom dal tëj wax ja jàmm ñal na képp koo xam ne jëfe na li kon ci tënk rek sëriñ bi li mu wax min aadabil murid bokk na ci teggini murid suratul ijabati ba'da sam'ihi da'wata cheikh gaawa wuyu ji ginnaaw ba mu déggee wooteb sëriñ bi wa xusnu imtithalil awamiri ba'da xurujil izni min acheikh ma xusni zannin bihi bila xurunin wala nifaq rafet jëfeg ndigal ginnaaw ba mu jibee ci sëriñ bi te rafet njort ci sëriñ bi ak ci ndigal la lu dul mam ak naafeq ñi tënk ko ci loolu sëriñ bi ne ulaika yusaari'una fil xayrati wa hum laha saabiquun ñooñu de
ñooy rawante ci yiw ya te ñoo cay raw de waxaat ne saari'u ila maghfiratin min rabbikum rawante leen jëm ci njëggalul seen borom waaw waaye léegi murit yi léegi ñi ci ëpp ci àddina la ñuy rawante ci politique la ñuy rawante ak ci yeneen ak yeneen ak yeneen waaye du ci murit sadix waaw waaw loolu nag mooy li am waaw bokk na ci yi koy firnde yu bari yoo xam ne ci jamono ji la am waaw ci dañ ciy tudd ñaar lii ñuy tuddee corona bi mu amee Sénégal fu ne di fippu ñu dem ba jege nag day waral ak wàlle fii nga xam ne mooy Touba di capital yoonu murit kenn masu faa xam lu mel noonu lu ma saa xew dañu naan sëriñ bi waaw ak taalibe ak teggin ndax Touba daara la sëñ Muntaxa doon ko waxe waa mairie bi daara la keroog bi mu leen di sampaat daara nag ku ca nekk da ngaa war a xam ni ñu nekk ci daara nga nekk ko ci waaw waaye ci corona bi gaa yi di manifester am ñu jóg biir Touba manifester yëngal yu coow ko sëñ bi yëgee daa dem ba ca jumaa ja xam nga ne ku toll ni Cheikh Mamadou Muntaxa magum juróom-ñeent fukki at nga jëlee ko biir këram fa mu doon jaamoo yàlla fa mu doon dalloo nga jëlee ko fa yóbbu ko ca jumaa ja di ko pour te ñi ko fa jëlee ñi ma bëgg a wax mooy ñi jóg di yëngal ñoo ko fa jëlee bu loolu amul kon sëñ bi di jógee foofee di dem ci jumaa ja sëñ bi neex ta toxal waaye bi mu demee kenn ku ne dégg na la mu wax ju tàng. da ngeen di xool ci man. ku bëgg a jëriñu tey ëllëg na xool ci man. bu ngeen bëggee jëriñu tey ëllëg. ku bëgg te jëriñu nag yaa xam. ku ci bëggul jëriñu tey ëllëg nag. yaa xam. mais moom daa foogoon ne Touba lu fi manti xew waa Touba duñ ko dis kenn duñ ko faje nen nu dut ànd dem ci ñëw ci moom mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk dëkk bi wax ak moom mu indi cay saafara ba tuddal leen mag ñi àndoon ak sëriñ bi nekkoon Touba ni ñu daan dunde ñoom taaluñu woon yii ñu nekk ñun digga ngërëmul sëriñ bi rek lañ doon xaar waaw ñun daa mel ni fi mu ne àdduna fab bi nañu gàddaayu ñu de xanaa gàddaay jëm ci àddina loolu mel ni dafa baamtuwaat fan yii mooy coow yu ndawaan yu amoon diggante daayira Safinatul Amaan yi nga xam ne ci ndigalul sëriñ bi la ñuy taxawee seen i taxawaay ak lu ca mënti xew ak ñi nga xam ne ñoo yore mairie bi tudd naa leen léegi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey booba ñu am ay coow du ma ci dellu siwaat ba am ñu jóg du ma ne waa mairie bi la du ma ne ñeneen la dem mel ni dañoo yàq siège ba nga xam ne mooy siège bu Safinatul Amaan te Cheikh Mamadou Muntaxa mii waxoon wax ji moo ko fa def moo defar siège boobu yi ñu dem yàq ko xanaa xamuñu waaw ñu dem yàq siège ba Cheikh Muntaxa defar waaw loolu de moom yéemi na loolu nag moo am léegi ak ku xam Cheikh Muntaxa ci topp ndigal ak topp ay kilifaam. ndongo rek. kon daal ak ngi fas yéene jébal non dama wax suñu Saalibu am ñu nekk ci seen ginnaaw leen poussé ci non bu ma noy maa ngi fayee loolu sëriñ bi murit yooyu ñoo fi nekk moo tax nag loolu moom murit bu ko gis te loolu di xew xamal ne daanaka rek ak murit moom day bëgg a far fi mu ne léegi daal àdduna fi nekk politique bu xëcc daraja wane sa bopp te loolu amut ak mujj lépp day raaf ku fi bari alal Ndiouga Kébé moo la ëppoon alal mu ngi ci biir suuf ak Djily Mbaye ak mel ni ñoom wilaya ku ko fi am doomi sëñ Tuubaa la ko ëppale foofu ñu ngi ci biir suuf sëñ bi ëppale woon ñaar yooyu yëpp te mu ngi ci biir suuf tey ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci biir suuf Souleymane nguuram nga mu ngi ci biir suuf waaw kon ku dëdduwut àddina moom ñàkk nga fi ñàkk nga ëllëg waaw sëñ Musaa Ka waxoon boo bëggee nguur gu dul doxooti ba uxraa na nga jël jaamu yàlla def mu di say mbir boo bëggee jaamu yàlla na nga ràññee waaw farataak sunna doog a jaamu ci mim ngir farataak sunna it ku leen bëgg a ràññee na taxoog waa ju xam ju xamme ju laa biir waaw mag ñi de wax nañ ba tey sëriñ bi leeral na lépp waaye ñun daa mel ni suñu xel lañu topp àddina suñu bëgg-bëgg doy na waar li xew lépp kenn mënu ko wax waaye ala kulli xalu manti xew yàlla nañu suñu borom defal ak murid sadiq yàlla na buñ jamono fab bi yàlla na buñ politique yóbbaale ci lenn yàlla na buñ daraja xëcc ci lenn yàlla na buñu àddina xëcc Sëñ Tuubaa nag mu ngi fi daraam jógu fi nit ñi ñoo jaaralatut sëñ bi dara nit ñi ñoo topp seen bakkan ak seen banneex ak àddina noonu yooyu sëñ bi doon xeexal waaw nañ dégg dénkaane bi te jëfe ko waaw ku jëfe jëriñu bu sëñ bi waxoon ci bind bi jàll dellu ak jëriñ ay ku jëfewut nag naxoo ku dul sa bopp asalaamaaleykum wa rahmatullah